ay yow ma. si loo ne. ça va sama loxo daal ak xoolal. dugal ci biir nga indi pof bi. naka tàngoor bi. mu ngi nii di baax yow. man daal defe naa ne daal fi mu ne waa dëkk ba moom ñun ñoo yem ak ñoom. catégorie ak Kidira. Kidira moom dafa mën a tàng. waaw Kidira moom bu ma ku ma fa may kër dama la koy delloo mbaa xam nga loolu. pourtant bu tawee na nga kay seet. waaw waaw bu tawee nga wax waaye bu tawul foo jëm doy waar. si loo nekk. maa ngi nii bee maa ngi nii maa ngi ci jàmm. ci tànnum ceeb bi. nu may def. waaw mais heure yi fii day wéet waaye tey lu tax bébé ñëwul. bébé fa fii lay ñëw di ma wéetali. wakkale. ah ba boo demee sax yaa ko tere yow dangaa bandi xam naa la. toogal waay bàyyi ko damaa bandi. dangaa bandi kay damaa bandi. dangaa bandi kay. yow bandi woo yow sa diggante ak yàlla bandi woo. bandi lu ma la maa yaru ca bandi bala. moo laa soxla woon de. chaque jour ak soxla bu bees dimbali ma nag dégg nga. soxla trop teel nga maa wàññi de. di ma la wàññi. ma laa xam sa jikko. war xam naa say cuub li ji man. ah. war naa dem Mali cuub li ji de. a fatata hen sa cuubi wutti o après cuub hoore ma gandaɗo wawi mo si ɓorni mono ma laɓe laɓeta andade ɗum moch aysa mbiɗa sohluma noon min jiiɗi yaade wuuro amen Guinée eyyi du loolu de be sañ nga dem Guinée moom laa bëgg da nga bëgg tabaski ji foofu waaw sama yaay moo fa xam nga foog ma dem et après sa beneen yaay bu ndaw bàyyi ni nga bëgg ko fee bàyyi nga dem Guinée wax dara yow yaay kat xale yaa nga fa nag demoo fenn fii ngay toog ñëwal fii ñu ràcc ñu jullee sama kër gii mu neex ba dee am ambiance yëngal réew mi loolu yëpp du dara après bu mu ñëwee mooy dàkk damaa bëgg daal moo fi jot a am nga tojal ma ko 3 jours nag laa soxla parce que dama war a teel a dem xam nga dafa sori déggoo ma te de commencé na taw tojuma calculé wu ma demoo fenn fii laa koy téye bañ na tey la tabaski tey ci suba ma jox la sa xaalis nga dem jëndi abbaaya ñu tabaskee ko abbaaya genre bi yaay sama doomu ndey doo dem mbaa xam nga ne demoo Guinée ah walla way anna laawol billahi welaani andi duwañdirin ɗo yawiri ɗo so hewta lenkirin tan ko probléme ci kon caaxaana billahi caaxaanu da ngay dem bàyyi mu barke yàlla mu ko amoon fii kay fii ginnaaw suba dina ma arrangé trop nag wóor na yàlla naa wettali ko yàlla rek aduna mu solo mais na nga xam ne boo ñibbisee ba nga ne ma doom yaay bu dee dinaa la faale yow du wala lijjanti ay sama doom ndey léegi xam nga nu ñuy def ay yow maa ngi lay takkal sax non garaaw léegi décidément après demain nga ñëw fi fekk ma calculer la xool yow li nga fi am à part ay sa noonu suba wala ginnaaw suba laa la wax waaw bu sama yaakaar yow sama diggante ak yow démb la du tey ñun ñaar duñ ñaar kenn lañ tamit su ma la nee suba wala ginnaaw suba kay nangul loolu day kontaan naa yow waaw bandi nga ne bandi waaw di wax bandi laa nag nga bëri doole boo ñëwee rek di sama nga tàmb ko bandi nga accu anne wona haaldu wayi ɓeyno ko miɗa andi min miɗa andi ka bandi wona bandi cuuɗiɗo mi suuɗaki de a yani kam nomi wayni eyyi moƴƴi ala walla kam wa ay so nani ala mi falɗo andi tan mi sa wallan kam tan il faut nga duggaale préparé wa sa affaire liggéey dem tout ça affaire defal mu baax waa dëgg la jéema kii t'inquiète pas jéema ko tuuti sañ nga laal sa yaram ak ni nga mel nii waa génn sama kër danga may dàkk ni dama lay dàq kon génn yow yow yàlla da ngay julli bàyyi ma dem yàlla da ngay julli ma wër dama lay dàq bu ma sama demee kër di ma wër waa génn sama kër di ma wër yantu gàllam boowal min yantinma boowal ey d'accord ja. salminanam bébé ok salminanam bébé tabaski jotee waaw ba nu ren di xar yo ba ñëpp ñaanalante keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal waxuma la dara waaye man wu nooy waxuma la dara waaye ngelaw li jóge fii man de xawma yéen néeg yi xawma lan la day am kilim te doo leen branché kilim ñun suñu lépp jàmm la nag asalaam fi kenn ku fi dugg waaw sa stress danga koy teg fële man de amatuma dara stress moom ñun dund ñu ko te duñ ko dund waaye yow stress lekk naa ko jeex na laay lekk faxas naa ko stress moom Déggoo boo li ma la wax. subeel ba lekk naa ko jeex na ci la nag moo la namee nii waaye maa la raw yaa ngi ci maa la jàmm raw mat laa bu ma jënd mat laa ba du am semaine mu jeex maa xam lu la jaral dugg ci ay pataar waaye yooyu foofu lu la jaral ci ñooñu taay fowukaay day daw yàgg naa la ko wax waaye laay yaa ma ko wax keroog ah duma taay di la ko wax fowukaay dafa war a ndaw ndaw yaa ko gën a xam man nag damaa nii xawul bëtti te yaa ngi dèjà danga ndaw boo ci boole koo xam ne moo raw double bi ñu tëdd laay boo koy wax moo tax xoolal fi may tëdd ba tëddee ah day nekk waaye ba mu tëddee nii lan defante boobu couple sax nag daa neexu na lii couple déggal loolu
lii moo tax ñu naan xuutu waaye yow nii nga def tamit nii lii lan la tubaabe di la xaar pour nga xamante ne nag dinaa la làkk italien de na la passaringo yaringo passarappiamo bene non yow li ma lay rek yaay kenn du yow la ilaha illallah wuy ma yow dugal maa ngi teg sama loxo ci kaw ngay def ni looy def ni sagaan yéen bilaay yéen li ngeen roccee ruu moo garaaw li ngeen yow ngoonul yéen sa baaraam bi loo si dugal yow yamal non yow di ma rey rek waay saa ma la di dundu ma gu rey bees wala bëgg mbel la koy mbel la defaraat la déggal nga loolu yow tool ni man ay ba fi kii dugalal kay teg ko fii dugalal fi nga dugaloon sa loxo dugal ko dugal naa la nii ay yow nii bàyyi sama cus yi waaw wayu li jàmm la yow man nu commencé nii rek ubbeegu ma sama poste am loo ci génne ngay def nii looy ubbi foofu rek la nag dañoo soog a commencé nii rek nag looy def nii xaaye sa jabar xamul yi nag non jaw waay yow xam nga bala maa dee bul yàq waxtaan wi ñoom fen yu dijj yooyu fen yu ngant di dox yooyu di rëjëx rëjëx ay yooyu la ñuy def bu ñu rombee nga yaakaar ne fas yi ñoo ñëw mooy fas yi kese ak seen ligg yi fi nekk ay seen ligg nag laa seeni lan seen ligg yu baax cristal yu doy waar moom moo fi nekk waaw la ilaha illallah nii nag kaay loolu duma la ko defal de damay bàyyi ba après tabaski ndax xam nga dëkk bi dafa metti bëgguma laa defal loo xamante ni bàyyi li ngay wax yow man waxatuma loolu wax ma loo bëgg si tabaski bi ma jëndal la lépp du dëgg wax ma loo bëgg jëlal du dëgg dag ma ma ni wuy ma bëgg bari wuy ma ku def lu rëy am lu rëy jeex na la wax laaj ma loo bëgg nga wax ma lépp wala nga dem jël loo bëgg ma jox la ko xale jigéen dañoo xewal jour événement dañuy solu ñaar ba ñett waaw te déjà dinaa sol jasner waaw brodé yi bees yi xew yi tubaabe yi xale yi di tagg jëlal lépp oo yu baax jëlal sëba nag lëngal 40 laa waaye yow munoo jël 60 ah moo jaw man maa la wax ragaloo de si moo yow si kàttanu yàlla da jëlal boo dama lay fay dama la koy jox lépp nga yaa dogoon ibu héritage sama waa ji mu may xaar te kum daggalul baaxul léegi nag calculer ma lépp budget bi lépp nga ne ma temps la bu sooba yàlla moom budget bi dama la koy oyofal du metti yaa ma gën a xam sama xarit nga bàyyi ma defal ko 600 000 ak lépp waaw 600 waaw baax na waaw yaa ngi loxol de la déet loxolu ma de 600 baax na waaw baax na kay waa léegi yow buñ defee loolu yëpp ba pare waaw nga di ma wax naa la budget bi waaw jour tabaski man nan laay def xanaa su ma solee sama yére ñëw sama eau yu baax yu tubaabe yu xale la waaw ibu héritage sama waa ji jaaral ma waaw xanaa nag di nga war a mën a ñëw ñu foo ko gisee yow noo war a def damay ñëw baal ma ñëw baal bu jullee ba sa ngoon bi 5 heures ma bu ma doxatu mel ni luy baalu ji àq rek ñëwee doo fekk bi dara bu weex tàll la laay laay la fekk ma lekk si collette yi lakk yi est-ce que duma la dencal fii sa côtelette lakk bu baax bu la neexee marinade bu normal bu la neexee frite bi ci côté bi mayonnaise bi soog a ñëw yow ñoo fa wuyaa xoole lii wala ñamal publicité wuyaay bande alors wuyaay tabat si bi neex na te ñëwagul waay ay waay ay waay moo chocolat moo beurre moo mayonnaise lii lii donc tan la wala donc siq tiir la ay la xay loolu qu'est-ce qui se passe daa mel ni mayonnaise nga si def laa est-ce que du ketchup pare gu ba de dugalaatal bàyyi ma ñamal la beneen côté ay waay yow biir tabaski baaloo dee samay loxo kan xaaral bàyyil ma ñibbi xam naa waay bàyyil ma ñibbi bon ñibbi bàyyi baal ma ñibbi da nga yokk tabaski ban heure ngay ñëw da nga yokk 18 heures